te plaît rek balaa nga may woo yónnee ma message ba pare. sa patron bi moom xam naa ne tey moom. man qu'est-ce qui se passe. juste quelques soucis familiaux rek. allo Tata madame Guèye yegg seegul ah la nga paas ma ko. bonjour. oui bonjour monsieur Guèye. Mademoiselle Sarr madame laa bëggoon gis 2 minutes. non madame Guèye ak seegul de. lii moom irresponsabilité dëgg moo nekk nii ah mais Mass est-ce que réellement tamit affaire bi li nga ma wax nii est-ce que yaa femme bi sequ leen dara. non mais grand yow man grand man dox ma ci yooyu xam nga xale jigéen ñoom ñoo bëri pexe. vraiment. fu jëm. dafa ko doon laaj li muy toog. loolu sa yoon ci li muy togg yow yaay borom kër gi wala man maay borom kër gi. wuy ma bref sax dan dibi bu tàng jër moo nekk sama xel tàng ba xooñ ba soble bi xoyam mi mu taat bi. mais femme yow nit nga. li nga teg sa doom ji moom ci boppam de bu ñëwee wax ak yow. moom li muy wax. ah dafa sonn moom ci boppam. gisuma ko maam mu ngi wéqu. yow da ngay wax ak man comme ku ma jéppi te maa la war a jéppi yow yaay dinaa la fi indi de sa lexu diis yi. ay kon nga andi fi ku baax. ku mën defante. ku diis ku ron ku bëgg xew. ma ne ku baax. waaw baax na.